leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar bu baax waaw man moom li may wax du gudd damay gàttal Mor sama xarit la suñu xarit la sax laay wax dañuy métti lu nag bu baax a baax ndax man depuis boobu ba léegi maa ngi ciy dox depuis bi problème bi amee ba tey man ak Naadu mi ñooy ànd guddi bëccëg di jaabante hôpital tribunal fu ñu xam fu ne dem nañ fa. mais am nañ lu ñu metti nag trop démb biñ koy denc biñ ko gisee biñ ko ubbee ba gis ko ñun am nañ lu ñu metti trop ndax yàlla mooy rey quoi te dañuy nangu ndogalu suñu borom ndax ay jullit lañ mais man li ma si gën a metti ba gën ma metti mooy suñu xarit dañ ko rey ba pare ñu war koo denc ñu yéex koo denc. man loolu rek laay naqarlu yéex a denc bu ñu ko yéex a denc billaahi barke Serigne Touba man loolu daf maa metti démb bi ñu ko ubbee Touba ñun ay góor yàlla lañ mais ñun ñëpp kenn mënatul tee sa boobu tellement que nu mu mel mais ñu ngi sant bu baax nekkul question de dafa yàqu wala dara déedéet parce que nit dañ koy wormaal man foofu laay mën a yem nit dañ koy wormaal foofu laay mën a yem mais ñun am nañ lu ñu naqari bu baax Mor nag maa ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla na ko yàlla suñu borom yërëm xaree ko ajana te billaahi barki seexul xadim suñu borom bu ko fayee xolam wër na Serigne Touba du sonn yomal xayaam te ñun loolu la ñuy ñaan cadre nag rey biñ ko rey ak loolu ñun bàyyi nañ lépp si loxoy yàlla suñu borom te yàlla moo leen ëpp doole fuuf te ñu ngi sant nag bu baax ndax yoon mi ngi ciy def liggéey maanaam ñun man xamaguma résultat lu mu joxe kon man lu ma maîtriser wul du ma ci xuus mais xam naa ne yoon mi ngi ci def liggéeyam parce que ñun depuis boobu man ak moom Naatu ñooy ànd ak Mor Male ak Grand Ali chaque jour dañuy dem tribunal hôpital. kan si Mor non man moom bi problème bi di am man mën naa ne yëguma ko ndax période bi muy am man boobu maa ngi suñu koñ Gunaas man affaire bi am na lu mat ay 3 jours 4 jours ma koy soog a yëg man jour décès bi damaa toog Naatu mi woo ma lu mat 4 appel gisuma boobu fekk ma jàpp ma jékki-jékki ñëw get fekk ay 4 appel am ma woo ko jotuma ko may liir SAT Ana Ndiago moom laa gis SAT ma tëb damaa tëb rek jug sol sama yére rek taal sama moto bi may génn suñu waaga ñu naan foo jëm expliqué ma leen dara ma génn rek dem bi ma ñëwee ba kaw tali ba xaw ma fan laa jëm sama xel commencé ñëw ma woote téléphone Ana expliqué ma lépp mais man ak Mor bi ñuy mujjee di toog jour dëju maamam bi la bi maamam bi gaañoo te loolu ak lii yaakaar naa sorewuñ noonu boobu la ñuy mujjee di toog man sama xarit la daawal jug suñu kër billaahi wallaahi am na ku weeru koor boo xamante ni sama kër la ndogoo presque ba mu jeex te su ko neexoon du ko def ndax nit ku nekk am nga foo lekkee am na foo naanee mais Mor dafa baax Mor dafa bëgg ay nitam dafa bëgg ay xaritam ku ci am bés balaa billaahi wallaahi lépp lu mu jàpp da koy bàyyi muy naqar muy bànneex lu mu mënti doon da koy bàyyi kon ñun dañ koy ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom yërëm ko xaree ko ajana lii nag ñu ko def nii wóor na Serigne Touba même bu yoon deful liggéeyam sax yàlla suñu borom du ko seetaan parce que nit ku ñu ray la quoi jullit la bërki dem rek sama soxna mi ngi koy wax mi ngi naan man Mor lu ma gën a neex moom kër gi bu fi duggee julli satala la lay laaj si jaada te loolu moom kese moo ko seedee kon kooku nitu yàlla la suñu borom yombul si jamono ji jeune nga nekk ndaw fonk waxtu julli respecté nit soxlawul alalu kenn man téléphone bu ma mës a yor moo ma ko jaay bii ma yor la ma jaayul lu ma mënti soxla muy wàllum téléphone Mor laay wax te lu mu jàpp da koy bàyyi man xeex na ba taay ngir man kon man maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla yërëm ko xaree ko ajana yàlla na ko yàlla yërëm li si des nag bàyyi nañ lépp si loxoy yàlla ak yoon te ñun gëm nañ ni yoon dina def liggéeyam parce que dëkk bi dëkk yoon la quoi waaw kon ñun am nañ ci yaakaar bu baax ni yoon dina def liggéeyam waaw. non man jàpp ma ni ay eenal la wala dañ kaa ràññee wala dara déedéet parce que moom du nit ku ñuy eenal waaw parce que jaayul lu bon tuxul lu bon sàccul fenul liggéey la xam wàcc kon kooku man gisuma ni lenn loo xamante ni war nañ koo mën a eenal si moom wala ñu koy sikki sàkkal si moom comportement nag nit kenn du si gisee doomu aadama parce que nit ku nekk ak suñu borom nu mu la bindee yow li ngay yëgee sa bopp pour sañsee ko yaa xam
nit ku nekk ak ni nga yëgee sa bopp pour comportement parce que kooku yow la concerné nit mën nga ko gis mu silvisé maanaam mu nekk nit koo xamante ni dafa silvi amul benn taas bu ne si moom nga yaakaar ne nit ku baax la fekk nit ku bon la nit mën nga ko gis nga gis ko muy mel yenn comportement yi si habillement am wala dara nga yaakaar nit ku bon la fekk nit ku baax la waaw kon loolu noonu man du ma ci sori ndax man lu ma maîtriser wul rek du ma ci sori mais man lu may wax rek mooy cas bi nii man li ma si xam mooy toog naa ñu woo ma téléphone bi ma ñëwee naaru mii sama xarit laaj naa ko expliqué ma nu cas bi demee kon man loolu laa si xam li si des mooy dañ koy ñaanal wàllum yoon nag yàlla bàyyi nañ lépp si loxoy yàlla ak yoon te man gëm naa ne yoon dina si def liggéeyam man gëm naa loolu voilà jërëjëf. sant suñu borom di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ko defee tey ji wax dana mu jafe torop waaye nag xëy na lu mënta ñàkk day am ndax bi may tudd doom man booba këram laay reere ak di fa ndékkee ak di fa añee kon kooku tur wi alal taxut waaye sëriñ bi rek a tax mu di sunu lool nag waaye mel na ni mu jut ni ñu ko bokk waa adduna bépp tax mu woyof kon nag gis na ni mu demee waaye xale bi li ñuy seere ci moom ab julli la xale la ku nangoo liggéey yor ay wajuram la ñu dëkkal ñëpp xam nañ loolu ci liggéeyam képp la nekkoon xamuñu ko ci lenn ak ci ndëng ba ci yow ma asora bi passé da koo woor te su ngeen duggal néega boo ko xoolee xam ne néegub julli la ndax lépp lu julli di jëfandikoo ma nga fa ci néeg diis na nag ndax kenn loon ci ni ko bàyyi waxee ci kër gi ak njaboot bi waaye julli na bu yàlla tegee am na tuyit day dellool ci yàlla waaye nag ñu xam le ne daal lii daal lu diis la ci nun ndax kenn loon ci bàyyam waaw man de bi ñu ma ko waxee wax dëgg yàlla maa ngi woon Touba waaye bi ma ko yëgee bi ma ñëwee ba gis bàyyam man mënatuma jóge ci wetam benn yoon ndax xam naa lu jóge ci moom xam lu jóge ci nun kon faw ñun ñaar ñu jege ñente kenn ko di mën a defal sa morom loolu moo fi bàyyi bis ñu tey ba léegi nii waaye daal métti na ci nun waaye nag ginnaaw dañ ko partagé àdduna bépp loolu moo ko xaw a woyofal tuuti ndax bett na loolu fooguñu woon lii man damaa jàppoon man su ma ñëwee li ma yëkkati mooy ñëw andi ko soxna mbaa di ko takkali soxna man loolu laa foogoon ne moo ma indi ci moo indi ni Dakar nii waaye nag sa borom xëy na lii la tuddoon nu ñaan nag ak ndawam sa borom mottali ko ci àjjana ak mboolem ko fa fekk waaw dañ daal diggante lu bari ba bi ma ko dégg dama ko ne man ab goro laa bëgg mu ne papa ci loolu laa nekk barke Serigne Fall waaw loolu la ma wax waaye nag lii la sa borom dab jaam di bëgg waaye yàlla mooy dogal xëy na sa borom nii la tudd ci mbiram waaye daal noo ngi koy ñaanal fu mu toll wajurum yi nag amuñu payam ndax li tax mu jàpp nu mooy suñu digg moom rek sëriñ bi waaw yéen itam nag yéen li ngeen def ngeen def yu rafet ndax bu ñëpp defal nii xëy na lu bari mën naa safaroo waaye daal suñu seen safara am ci moom waaw suñu safara am ci waaye noo ngi sant bu baax di delloo lépp suñu borom rek te fas yéene muñu rek waaye nag lu mënta jóg suñu xol moom mënta jóg suñu xol ndax waaw moom daf daa ñëw bi mu gënee nekk xale daf daa ñëw sama kër lu bari ànd ak rakam ji ñu wax naatu moom ngeen waxal noonu ñëw gi mu ñëw ci man ak turoon ni mu neexee loolu moo nekkoon sama xol ba bi ñu waxee lii loolu moom moo jëkk a dellu ci man ñàkk gi ma ñàkk sama turandoo te man moom la jëkk am ci turandoo sama dund bi ñu ma koy tudde man tëgguma sax soxna amaguma kër kon kooku te fi mu ne ko loolu yàgg na trop kon nag loolu bu jógee ci man lu bari day jóge ci man waaye nag dañuy fas yéene delluwaat suñu borom rek muñ ko ngir yàlla te xam ne yàlla moom noppi na bu yàgg lu mu jëf lu ne xëy na fekk na loolu moo gën waaw métti nag waaye muñ rek daal waaw métti nag duñ ko fàtte nag moom duñ ko fàtte moom mënuñu ko fàtte waaw waaw naa tudde moom Mor mooy suñ taaw waaye taxaw na taaw ci lépp ndax même bi fi Mor nekkee dafa mel ni da ko bàyyi sax lijjanti bi moom dafa yàlla da ko dimbale ndax famille bu ne day am kenn kon lu la yàlla may moom ci wàllu dem ak dikk wax bu rafet loolu la ko yàlla dégg ak dal kon nag loolu ni ngi ko ci sant bu baax di ko ci encouragé te xam ne loolu cër bi yàlla bu ko yàlla jox la noonu demul dikku noonu fii lan toog maag bapaam waaye moom mooy dem mooy dikk lu ñuy wax moo koy wax loolu ñu ngi ko ci sant ndax bu doon loolu dañuy wax comme ku doo lakk moo tey ñu lakk waaye moom moo dox su diggante yooyu yëpp kon noo ko sant di ko ñaanal sama guddal fanam te wéral ay cëram moom nattu ak i rakam ak magam ji fi nekk di taala ñu ngi sant njaboot gi ñëpp ak ay sa seen mag
wax yàlla taxaw nañu lool noppal nañu ndax nu fi ne bu dem jotee te demul ñoo tax te bu tolloo ci dem ak dikkale te mënatuñoo dem kon ñooy suñu tànk ñooy suñu bët suñu lépp waaye noppal nañu sant nañu baax tarkal leen ñaan saa mën eggale seen liggéey waaw sant nañu baax tarkal la waaw sant nañu baax yéen itam ñu waaw ba ñu waxee jëf ji moom li jëkk nekk sama xol rek mooy xam naa ne bu doon ni dañuy jàkkaarloo maag ku ko jëf man nga jëkk a jël ndax xam naa ne leer na ma ne ku jub lañ jël ku bëgg liggéey lañ jël ku fonk ma juróom la jël kon man bu doon man la ba ma ko fekk woon man lañ jëkk a jël man lañ jëkk a jël ba noppi te bu doon dem gi dañ ko teg fii ne moo war a dem man kon maa koy demal ndax fi mu toll ci àdduna la moo tax te man lu bari daanaka lu bari man romb naa ko fi mu toll nii kon moom fi mu demee bu ma seen moom du dem waaye nag yàlla ci ba mooy seet lu ko neex mu def ko te lu ko dañ ci gëm yàlla loolu daal noonu laa ko dundee waaw noonu rek laa ko dundee di sant nag baax yéen itam ñu ngi leen di sant nag ndax jegeen askan wi lool buñ tolloo ci bànneex ngeen jege buñ tolloo ci leen ngeen jege leen te yéen tax réew mi ci boppam fiñ ci bëgg man mu yegg fa ci wàll yëpp nag ndax lii bu doon am te kenn du ko feeñal kenn du ko siiwal kon day doy waar lool waaye yéen ñoo leen sant ñaan bi ngeen bëggee ngeen yegg fa yàlla na fa yàlla yóbbu fu kan a kawe te lépp suñu borom gërëm seen liggéey te kàttan li sayru batin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh